timis noonu gee noonu naka nawaafil yi noonu waaye rot na ca suuratul muminina mu ne walladina hum ala salaatihim daa'imuun am na ay gaay woo xam ne ñoom dañ koo sàmm ba dañ caa far sax duñ ca jóge am na sax ay mbindaafoon yoo xam ne da leen a sàkk ci façon boo xam ne laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna maa yumaruun am na sax ñum sàkk ci façon boo xam ne ñoom dañ koo mënul mooy sax faf ni ki malaaka yi waaye am na ñoo xam ne da leen a sàkk ci façon boo xam ne nu ko neex moom borom bi subhaanahu wa taala mënuñoo fexe ba jëm ci mat wala ibaadaat ba tax na façon bi mu tànnal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla jiitu woon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog jiitu woon na yonent yi waaye nu ñu ko daan defee dañu daan am seeni julli seeni woor ak seeni nawafil waaye ni koy islam organisé bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee lañ xam ne ndeke yoon bii moo gën a gàtt te moo gën a gaaw wa man yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin ayaw nga nekk fa di sàkk weneen yoon wala yoon wi nga xam ne yaa ci nekk ba ñu lay wooye jullit nga bëgg a am noo ko tëralee ci ne na ma noppal wala noo ko tëralee ci aw ma jot wala noo ko tëralee ci li ñuy wax riche mooy ngay def loo xam ne bëggoo kenn xam ko te dafa aju ci société bi xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man ghashana fa laysa minna kuñ sant dara nga koy defee façon boo xam ne digalewuñu la ko noonu wala sax nga tayal ca wala nga bàyyi ko yonent bi mu ne man ghashana fa laysa minna koo xam ne yaa ngi waru yoon wi mu ne bokkoo ci ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kon mbindeef mi borom bi subhanahu wa taala sant bi mu ko sant te santaane yi bari nee na awalu ma yurfau min hadihi al umma al amaana wa axiru ma yabqa fihim alsalaa santaane yi am na ci yoo xam ne jamono day bari rek ñu xam ne ndeke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ne dana néew lool de am na jamono yi ñëw dana am maamuraat yoo xam ne jaam yi danañ ko néewal lool bari nañ nag waaye ñu takk ci rek li ñuy wax siyaanatul amaana mooy wattu sa kóllëre boobu nag la ñu bëgg a waxtaane am na boo xam ne dafa dox diggante jaam bi ak boromam am na boo xam ne dafa dox ci suñu biir ñun ñii ñoo ko moom yàlla daf ko def jox ñu ko pour suñu société mën a dal buñ ko doon lim tey bari na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xajjatul wadaa pour société bi am jàmm am dal lépp loo xam ne dina ko tilimal mu ne xaraam na ci seen biir borom bi subhanahu wa taala mu ne yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu muharraman baynakum fala tazalamu yéen sama jaam yi
yëg ngeen ne man yàlla dama xaraamal tooñ ci sama bopp. yàlla xaraamal tooñ ci boppam nag lu yaakaar naa laaj na xelaat de. la muy wane mooy na mu ko xaraamalee danger bi ci nekk ak yàq gi muy yàq ci doomu aadama bi ci boppam ak société moo tax mu njëkkee ko ci boppam. loolu koy wolof danañ koy wax booy digle kay commencer ci sa bopp. ba ñu xam ne gëdd bi mu ko jox am na solo lool ci suñ biir te ñun rek lay defaral. xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu muharraman baynakum fala tazaalamu. xaraamal naa tooñ ci sama bopp ak ci seen diggante bu leen tooñante waay. ndaw lu jafe mucc da nga tooñ nit ki sax fekk doo ko yëg. bi nga yëg sax moom xaj na boobu su fekkee rëy nekkul ci yow nga mag ko walla nga bañ ko mag mën na am nga dellu ginnaaw balu ko wax. la tazalamu dafa mel ne déclaration bu ñu xoolee buurab réew buy def allocution bu bëggee wax ak xeet wi da ngay xool ni ko nit ñi fuugloo. président day wax tey ci ngoon président day def tey allocution ñëpp di ko fuglu lam nekk ca bopp ba moo tax. la tazalamu jaam bi amaana bi ko borom bi subhanahu wa taala sant mooy bañ a tooñ doom yi nga xam ne yaa ak ñoom yéen a bokk nekkin. léegi nag siyaanatul amaana mooy sàmm wóllëre. wax naa léegi ne dafa am bu dox diggante jaam bi ak boromam waaye am na boo xam ne ci suñ biir la nekk. boobu nekk ay ndénkaane. am doom taxaw ci yaram mu jaral la lu ne ca la bokk. am ñaari waay jur nga topp leen façon boo xam ne ci lépp loo xam ne dañ la ko digal charia al islamiya sant la ko. ndax nañ bàyyi xel wa saaxibhuma fi dunya maarufan. del ànd ak ñoom de waaye maarufan de. soo gisee ne kër gi kenn jàng fi alquran nga bëgg a jàng alquran te moom jàngalu la ko boobaa saaxibhuma fi dunya maarufan day dëñ kooku am nga liberté pour dem jàngi ko. topp leen yàlla topp yonent bi mais seen ñaari waajur nag na ngeen def ci ñoom lu ngeen mën mu dem ba ca jeex wa saaxibhuma fi dunya maarufan. loolu bu ñu ko xoolee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi nga xam ne bëggoon nañu tuub dugg ci diine islam te seeni waajur d'accordu ñu ca woon mujjoon nañ dem de waaye yàlla def hidaayatu siyaanatul amaana bañ fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko def yonent bi wàll leen ko jàngal leen ko dem na ba am na ci ñoo xam ne dañu bijji seen xol yi waajur yi ñu ñëw fekk si leen Saad ibn Abi Waqaas ak ñeneen ñoo xam ne lagg bi ñu laggoon ne yaay mu ne man maa ngi dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bul dem. Saad ibn Abi Waqaas yaayam bëgguloon mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais mujj na dugg ci diine islam. ndax doomu aadama bi lu muy def bu defu taathir ci moom maanaam bu amul maanaam impact bu muy nga xam ne boo jëflante ak moom rek di nga ko xam. jullit nga nañ gis ci yow yëfi jullit nga koy def ak a wax ak a yéene. julli kat nga nañ la gis ngay julli. woor kat nga nañ la gis ngay woor. yooyu benn bu ci nekk soo ko bàyyee day mën nañ la tuddee jullit. waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bii moom muy amaana
laa xayra fii man laa amaanata lahu. nee na doo am jàmm de fekkee siyaanatul amaana jaralu la dara. wóllëre sàmm wóllëre, ku la neex jox wóllëre fecc mu dem. liggéey boo war a liggéey ñoŋal ko nga yàq ca biir. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne doo am jàmm mukk. wa in aqaama salaata wa aata zaka. nee na même booy julli du jeex. nee na booy joxe asaka xawaayidul islaam yi xam se nee na bokkul, waaye amaana bu ci bokkul, parce que amaana buñ ko xaaj ñaar la. bayna al abdi wa rabbihi wa fii ma baynana nahnu. bi nga xam ne diggante jaam bi ak boromam la, boobu bu neexee borom bi subhaanahu wa taala mu jégal ko jaam bi. waaye bi nga xam ne ci suñ biir la, da ngay jàkkaarloo jëmm ji rek nga jégal ko, sinon boo ko deful ëllëg fee yawmal xiyaam dañ koy laajte de. ni mu amee solo, ni muy defaree société, xoolal mu lëkkale ko ak li nga xam ne moom la doomu aadama di gën a bànneexu, muy nafsu. diw topp na bakkanam, mooy diwoon ci lu ko neex rek. léeg-léeg nag da nga ko topp ba suux ci loo xam ne réccu lay indi. léeg-léeg nga gis ku la réccu ah waaye lii de wax dëgg yàlla day seytaane ma jàpp, waaye bu ma yëgoon du ma ko def. ah kii de li ko jàpp kenn xamul lan la. kooku imtithaalul awaamir wa ijtinaabi nawaahi moo manqué ci yow. li la borom bi sant nga koy def, lim la tere nga bàyyi ko, loo ca mën ak loo ca mënut yépp. gis nga bu manqué dafa am lu muy def ci xol bi. xol bi day vulnérable, maanaam day yomb, day neex a bët. te benn bët rek la am, mooy bànneexu bakkan bi ak seytaan bi nga xam ne dana ñëw pour liggéeyal boppam pour jéem la détourner yow. day yomb lool mu dugg ci yow, neexu bakkan rek. léegi nag yi ci bokk bari na, waaye alxuraan mu ngi wax ak ñun ne almaalu walbanuuna zinatu lxayaati dunya walbaaqiyaatu saalihaati xayrun inda rabbi. alal aka yàgg a nekk taaru doomu aadama, bakkan aka yàgg a nekk taaru doomu aadama. bakkan mooy lu la neex rek, bakkanam la topp. dañ koy wax léegi mu bokk ci tarbiyatul waladi encore. kóllëre bi nga xam ne yàlla jox na la ko, mooy tuut tànk boo xam ne ñëw na ci yow, kooku am droit yi. démb rek imaam a ngi rappelé ci ngénte bu amoon fii droit yi war waaye jur wi ci doomam bu màggee. la ma ca fàttali mooy daal jàng alxuraan moom ca la bokk, yar ga ca la bokk, di ko taxawu ca la bokk. ndax kat mas'uliyatun tusalu anha yawma alqiyama, responsabilité boo xam ne dañ ko laaj de. mu nekk encore amaana mooy kóllëre rek boo xam ne dañ la ko laaj ëllëg. waaye boo ci sonnee nag la nga ca war a def, la ca des kook nag yàlla moo ko moom. léeg-léeg nga gis ku sonn, néew na nga gis ku am doom te bëggoo mu jub, waaye defal la war rek. jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn sahabi, doomam daal moom dugg na ci diine islam, doom bi jékki ba ci kanam rek mu tubbi def lu ko neex. mu ne waa yow wax naa ak moom ba sonn. mu dem ne yonent bi téye ci loxoom, dem ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama doom ji daal tubbi na, bu soobee yàlla maa ngi moom duñ dund, benn mu rey ma wala ma rey ko. rek alquran wàcc, laa ikraha fi diin, diine amul forcé. am na nag négociation. udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mawizati al hasana. am na négociation de. sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def.
dëkk ak ñoo xam ne bokkul ak ñoom sax diine la ñuy def xañ na ñoo xam waaye daal moom kenn mënu ko soppi. la ikraha fi diin boo déggee diine amul forcé bokkul ak di orienté nit. forcé mooy nga ne lii dana am pourtant day daloon na yónnent bi sallallahu alayhi wasallam sax ci jamonoom islam wàcc na xam na ne lii mooy muccukaay bi yàlla ne ko wanzir ashirataka al aqrabin ñi la jege ashira mooy njobootu deret taxawal ci ñoom bu baax a baax a baax de waar leen la wax yónnent bi sallallahu alayhi wasallam xër ci ñoom lool bëgg ñu dugg ci yëf yi force nag yàlla ne ko hey innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha yow nag lettre nga yore de ndeke anbiya yu ay rasaayil lettre mooy message yaakaar naa message sax lañ leen tuddee koo xam ne dafa yenu lettre ñëw bu teppee adresse bi jàng li lettre bi wax li ci des na kooku borom bi subhanahu wa taala moo ko moom. alkibriyaau ridaa'i man naazaani ridaa'i alqaytuhu jahannama wala ubaali. kibriyaau mooy sañ-sañ borom bi wax na ci hadis xusi mu ne kibriyaau ridaa'i sañ-sañ ci bëgg a def loo mbindeef mi dara nee na man maay xool rek maa ko sàkk ci sama machia am na déjà mais nag ndax li muy def har radiya zalika subhanahu wa taala ndeke xitaabu rida am na ak xitaabul machia bi moom la sàkkee lépp xoolal créature bi maanaam li mu sàkk ni mel léegi boo génnee rek da nga gis loo xam ne wala def loo xam ne safaanoo na ak diine islam mën na nekk sa mbokk mën na nekk keneen koo xam ne sa dëkkandoo mën na nekk koo bokk réew. loolu moo tax amaana bi nekk diggante jaam bi kóllëre bi nekk diggante jaam bi al masuliyati daf ci am masuliyatu daf ci am masuliya mooy responsabilité kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati gars yi ay sàmm ngeen de sàmm nag bu ñu ko waxee mooy fexe ba li ngay sàmm bu mu dem ci toolu jàmbur toolu yàlla yi mooy santaane yi rek boo ci nekkee nga koy digle di ko def la ca des nag kooku borom bi subhanahu wa taala waaye alwalad bii sa doom bii su fekkee sosu na kullu mawludin yuladu ala al fitra riwaaya hadis yooyu sax dañoo bari am na sax ñu ne kullu mawludin yuladu ala fitratil islam ku juddu ku ne yaa ngi juddu ci nature islam lu gudd la sax nature islam de mooy imtisaalul awaamin wajtinaa bi nahy effectivement tout tànk bi ci la judd amul bakkaar ñëw ñun liy suñ xaaya luy suñu dayo luy suñu dox guddeeg bëccëg ñu koy def ci charia bii mooy yàlla jéggal ñu suñuy bakkaar jullit boo gis yaakaar naa ne comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee dee leen jéggalu seen borom bu leen ko fàtte dee leen def istixfaar yu bari ki nga xam ne mënagul dara loxoom sax mënu ko yëkkati li muy xool xamu ko li muy yëg amu ci ràññee moom dayo bi mu ñëwee yow dayo boobu foofu nga jëm dafa mel ni yéeg ak wàcc la moom mu ngi ca kaw yow yaa ngi ci suuf bëgg ko fekki bëgg a yéeg foofa bëgg a fekki ki mënagul dara ci loo koy fekk nam mel rek ngay suyet set wecc mina zunub set wecc ci bakkaar kooku nag wa in nashaa wa uwida alayhi fi lxayri su fekkee dafa sosu ci yow miin def farata yi ak nawafil yi hadihi amanatun laka ya walid lii mu ne amaana la yow aji jur ji waaye nag la nga cay jëlee xam nga doomu aadama lu muy def lu ne résultat daf cay wut résultat islam bii ñuy def liñ ci bëgg résultat mooy lan mooy attaqwa wal istighfar wa duxulil janna
te réewul am na benn jigéen bu mënoon a naafila ci xam naa égyptienne la woon mën na naafila lool moom gaa nu ko neex sax la meloon jékki-jékki rek yàlla ëlbati ko ñu laaj ko waaw yow sa naafila yi bari na di foo toll yaa ngi naafila boo foo ko mënee rek def nga ñaari rakk taxaw waaw yow lii lu la ci xiir man dama xam ne yàlla da koo santaane rek ma koy def waaye la ca des sama yoon nekku ci jigéen tuddee ko Rabiatul Adawi te kat moom commencement am na ko neex la meloon waaye mu ñëw nekk exemple ba tey ji kenn fàttewu ko boo duggee ci yoonu sufiyanke yi rek yoonu sufiyanke mooy lan mooy kuy def li ko yàlla sant bàyyi li ko yàlla tere lii rek mooy soufisme biñ demee ba jamono sori na ñi yaakaar ne soufisme dana buxeet ci diine islam dem beru ji fële déedéet islam la su fekkee ka ca nekk kay li muy digle mooy li yàlla digle li muy tere mooy li yàlla tere kooku yow aji dégg bu bees bi wala aji jàngkat bu bees bi bu ko gis ne kii daa détaché wu ci yow islam bi benn la imtisaalul awamir wajtinaa bi nawaahi rek mooy def li yàlla santaane rek jéem a bàyyi lim tere bokk na ci amaana te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aka cee xiirtal ñaari way jur aka koo def responsabilité bu rëy Omar radiallahu anhu mu ne dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bi wax nañ ko léegi kullukum raain wa kullukum mas'ul an raiyati yéen ñëpp ay sàmm ngeen kenn ku ci ne dañ la laaj ëllëg li ngay sàmm ñu ngi wax ne imam ñëw na razaqana allahu fahma wa sidqa wal ixlaas wa zaadana istigraqan wa maarifatan wa tawfiq